asalaamaaleykum sama gars yi Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen baax di leen jaajëfal di la wax rek bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tomb si chaîne bi invité na la nga abonné te nga bës ko notification bi ndax ngay man di recevoir sunu ay yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat indil leen beneen astuce naka ngay amee sa benn wifi maanaam ñu bëree bëri di si connecté si kër gi maanaam nga bëgg a multiplier wifi bi maanaam benn wifi bi lay doon mais day nekk wifi yu bëree bëri ba tax na kenn ku ne mën nay connecté si kër gi te benn wifi lay doon mais kenn ku ne wifi ba ngay connecté mën naa bañ a bokk ak sa morom loolu la astuce boobu lan leen andil si wifi bi loolu nag boo ko bëggee c'est très facile da ngay dem sa benn navigateur dugg na suñ Google léegi soo duggee sa Google c'est très facile quoi ñu arrêté lii da ngay ñëw ni si barre de recherche bi soo ñëwee si barre de recherche bi comme li nga daan bind rek chaque fois yaakaar naa yéen ñëpp war ngeen kaa xam da ngay ñëw si barre de recherche bi nga cliquer si recherche bi nga benn saisir nga def 192 point 168 point nga def 1 nga def point loolu la ñuy def bu ñu defee loolu ñu daal di def recherche loolu la ñuy def loolu moom mën a am nga dem si biir wifi bi léegi dañuy def recherche suñu defee recherche très facile léegi cliquer na recherche bàyyi mu chargé wu ñëw bu chargé wu ñëw modem bi day daal di ibbeeku mais dañuy patienter tuuti bàyyi mu ibbeeku léegi bu ko ñu cliquer ni loo bi si kaw si paramètre bi à droite si kaw pour ñu mën a dem dugal suñu mot de page cliquer connexion foofu si kaw souvent admin lay doon fekkee modifié woon ko mais souvent moom wifi yëpp ñoo koy nuro use admin gi rek ngay def wala nga def admin kese wala nga def use admin après nga cliquer foofu si kaw nga ñëw def sa mot de passe fekkante ne nag am na astuce buñ si defoon naka ngay dugalee mot de passe boobu souvent ñu si bëri loolu moo leen di tël mais bu fekkante ne da nga kaa modifié woon dañuy ñëw rek ñu daal di saisir suñu mot de passe ñun dañ kaa modifié woon léegi ñu dugal suñu mot de passe yow bu fekk modifié woo ko woon si ginnaaw wifi bi boo dee foofu di nga fekk fa password bi nga daat ko mën a dugal voilà léegi ñu dugal nañ ko ñu bàyyi mu jël mot de passe bi après automatiquement modem mi day daal di ibbeeku ñu mën a dem def suñ ay modification daal di mën a multiplier def ko ay plusieurs wifi maanaam wifi yu bëree bëri voilà comme que wifi bi léegi dañuy bàyyi kii affiché wu dañ wala léegi bu ñëwee nii fan ngay ñëw da ngay avancé na lee ba si fin bi nii avancé nga cliquer avancé foofu ñu zoomé ko tuuti ñu cliquer avancé foofu ñu ñëw foofu cliquer patiente bàyyi mu ibbeeku su ibbi ko da ngay defalwaat nii à côté sa côté gauche nga ñëw fële si kaw paramètre ay sécurité moo nekk na la si kaw nga cliquer si cliquer foofu moom it day daal di ibbeeku ñu avancé ko ne ñu zoomé leen ko tuuti voilà ñëw na léegi bu ñëwee nag ngay def boo xoolee bi si kaw mooy suñ wifi mooy CNF boobu moom moo nekk suñ wifi léegi si suuf leen di cliquer ñu ajouté loolu léegi bu ñu ajouté loolu automatiquement day daatu wifi bi day daatu multiplier wu léegi dañuy bàyyi mu enregistré wu ñu patienté bàyyi mu enregistré wu option boobu rek ngay ajouté boo xoolee bi si kaw CNF boobu mooy suñ nekk suñ turu modem suñ wifi mais bi si suufam léegi boobu lañ ajouté léegi dañuy patienté bàyyi mu enregistré wu léegi ñu bàyyi mu enregistré wu day xaw a jël temps mais day chargé wu rek automatiquement bu chargé wu day daal di ñëw léegi bu chargé wu ñëw day génn ñu dem wala ñaari wifi yëpp te benn wifi bi lay doon voilà mais doo mën a connecté ndoo si ñaari yëpp benn bi rek si ngay mën a connecté keneen tamit bu neexee bu ñëwee dugg xool wifi bu si neex ma dem connecté si léegi day patienté bàyyi li mu enregistré wu voilà léegi dafa enregistré wu léegi ñu xoj suñ barre de notification ñu dem suñ wifi par exemple boo xoolee bii nii si la ñuy connecté léegi ñu cliqué si dem suñ wifi wala cliqué suñ wifi ibbeeku su wifi ibbeeku automatiquement boo xoolee bi si kaw bi leen doon wax CNF boobu moom lañ connecté mais xoolee biñ ko multiplier orange boobu noonu yaa ngi gis
06 boobu noonu moom lañ ko bind bi rek bu nu neexoon mën nañoo cliquer si boobu automatiquement day daal di dem dugal mot de passe bi mu daal di jàll. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na lii la indi leen seen biir canal Omzo TV officiel.